lan mooy ndey tubaab bi day tëdd këram am ab gel Sénégal léegi wala mu am taxawaalu kici sans visa sans dara dal di ne caxaj laal avion lépp ci parnaayam ñëw Sénégal buntuy ubbi du visa du dara mu ne biir Sénégal xamuñu dafa sida xamuñu ban feebar luy wàlle xamuñu dafa syphilis maanaam soppis xamuñu lu ko dal muy màggat gu ngor goo xam ne bëñ da koy yéegal di monter mu ñëw fa xale yu ndaw xale yu tekkiwu dara nekk buur maa ngi jégalu de nekk buur nekk ci constat bi daal di topp ay paa yoo xam ne billaahi wallaahi taalaay fii mënuñu fee am ab gel ñiy jaay yàpp ñi ngi fii ñoom duñu wax ak paa yi wala paa bu ci am yàpp da nga génn lu bari te ku salte la koy nangul ñu ñëw fële xale yu toog yoo xam ne duñu wax ak seen xeet dara leen ndax euro bu bon bii ñu lay may ay 100 euros muy 65 000 ñaan sama tubaab bi démb 65 000 ay waay lam la bàyyi yut yam la bàyyee da nga xam ban feebar la même góor ñi tamit fekk sa moroomu ndey sa maam non mère bi mooy yóbbu ci kaw fu mu lay yóbbu mu lay jàpp tëddee la ba nga jeex africain yi fees del ci àll bi bu ñu toogee xam ne mënuñoo jàpp africain ñu dagg bee ñëw Sénégal lëfër yi wut ay tubay yaram yi koo ci jàpp mu ne ni mbaquus ñu ñëw naan la noo ci seeboo séeréer dama lay yóbboo sa guddi ñu jàpp la fii ngay gis ba 90 ans nga ne ko ma jàpp la mu ne la yaa ko teree neex lépp moo feree ne ngajj yax yi yaa lépp feree ne mu naan la yaa ko teree neex da ngay gis romb meer xale ñëw ba taxaw ne la meer bee nee na yow la nopp xam ne àdduna bu tukkee ngi noonu teru saman yow léegi français bi italien bi espagnol bi mel na ñooñu moom faute boobu kan moo ñu ko teg les présidents de Mattei je vais le dire da ci am ay président Mattei ku xool ci Gbagbo rek war a mën a moytu ku xool ci Yaya Jammeh rek war a mën a moytu Yaya sax warut dëkkam tubaab bee ko war la mu bëggoon def nag affaire dictature ay moom jàppoon na dëkkam defar ko ba mu ne nii doo meesu doo xeesal ñëw leen ñu jaamu yàlla travail bu ñu yaakaar kenn suñu li ñuy bay fii néew na bari na ñu di ko dundee waaye mais vraiment yow man li may bay man mënu ma koo dundee ceebu Pakistan ceebu India ceebu Siin te may bay ceeb di bay suukaru Brésil poobaru Brésil diwlinu Màkka yéen nii lan la ñun xanaa la ne Sénégal ñun suñu sump see ñuy perse yooyu xanaa ñun suñu diw baaxut boo waxee ñu ne diw Sénégal gën nangam parce que dafa amut conditions yi fi ñu ko war a traité ñu jël gerte gi daal di ko percé defar diw dem yóbbul ko tubaab bi jaayee leen ko par exemple 40 centavos ci euro tubaab bi jël ko jaayee ko suñu mbokk yi 600 astafurlah jaayee ko 1 euro muy 650 pourquoi te yow mi ko moom mënoo ko amee 650 soo ko bëggee sama réew génne 2000 wala 3000 ab litre te yow man ma fabrique ko génne ko sama gerte yóbbu ñu néew ñu fi di fayal benn màggatu tubaab ab weeru deem di fi yoral aw faj aw nasaraan kenn du ko fi def xale yi nee naa la yeewu na ñëw lam tóoru bàyyi li nga nekkee nag sonn nañ ci waxtaan yeeg dialogue yi sëriñ sa la seeti woon ñëpp yàlla na ma yàlla jéggal billaay walaay taalaay am nañu la yoog yàlla am nañu la yoog peuple bi am nañu la yoog yàlla te da ngeen a jàng Bakary Banaasi koo ci gis mu sol ñeenti grand bubu nag di xiim-xiimi sëñ diw waa maanaam li Macky wax sax booy xool benn côté bi yoon la Macky li muy wax lenn du ci yoon parce que bi muy metti génnu leen ñu leen di woo dialogue te kuñ ci woo dialogue nga sol essence dem te bu ñu yore yet wi dóor ak saaga kenn du génn ngeen nekk ci net bi gaayen di yaatal di woy sama maam di waaw mais da ngeen a gën kenn moo gën kenn si gënul Jóob Mbàkke gënul Jóob Laay gënul Jóob ci gëm-gëm la yàlla moo maye Bakary Banaasi mu jaar ci seeni maam ñu suñuy bàyyi topp leen ñu ñëw war leen a topp mais bu ñu demee nag ba jeunesse bi nga xam ne yeewu nañ gis nañ li ñu xam ne moom doyu leen dañ jàpp ci yàlla ak yonent bee fii des de boo yaakaar yàlla la yaakaar de man de Jóob yàlla ak yonent bi laa jox sama bopp léegi des nag ku mën a ñite ñëw ñu dund ko ñite woo man du ma yor sama 200 000 di la ko jox nga ciy lekk ganaar dama ko daan waxee ci émission bi xamoo sama sant doo ma woo téléphone xamoo bu ma police jàppee xamoo ndax maa ngi hôpital yow daal samay 200 000 bu ma nee allo looy yi man lépp indo yor sab jeeg bu ngoonee nga laal climatiseur man ma tëdd ci néegu ventilateur golo di bay baaboon di dundee waaw ñi ko nangu te nanguwuma ko man de ku lekk sama 10 000 danga ma ñaanal ba réer barki sëñ Bamba ku weddi laaj Baye Abdourahmane Suli kon suñuy wax nañ waxante dëgg gi fi ne yow nga toog mënoo ñaanal kenn mu rëcc mënoo ñaanal kenn mu am visa nga jël passeport jàmbur yi di ko fanaanoo danaan ko indil 100 000 bu soobee yàlla lépp dana antu luy antu bu doon day antu kay passeport kese lay yóbbu rek ambassade Amérique ñu ne ko ala 10 years
waaye yow bu demee ñu ne ko wutil këyit demal affaire étranger demal affaire compagnard demal affaire intérieur kooku yow ñaanaloo ko. bàyyi leen caaxaan yi da ngeen layoog seen i taalibe da ngeen layoog seen borom te layoog jaam nag moo gën a métti yàlla nee na man tooñ moo ne ma baal la mais ab jaam bu la baalut yàlla nee na baalu la. seet leen ci yàlla jeunesse baa ngi jeex Sénégal booy boo wax mu ne la même bu mu mënee génn Mali baax na kon nag léegi nag lan moom ban problème la ñu am. ba nga seetaanee vidéo boobu ba pare nga war a jël abonné bësal ci suuf cloche bi laajuma la leneen abonné ci YouTube bi abonné ci Facebook bi YouTube Instagram TikTok Facebook ñeenti yëpp boo ñu ci wër fekk ñu ci neel clic bi ci suuf abonné nga yaa ngi ci biir kër gi dara du la fi kenn du la fi nettali loo xamul lépp ku ne nga ci yéen a moom Big Deal in the house abonné leen.